FM xibaar yi. Suñu Kër FM. jaajëfal leen rek ci teewlu beeg kóolute bi ci rajo Sunu Kër FM di la première rajo africaine à Los Angeles ñaari waxtu ci bëccëg daal dinay jot sënkam ci suñu biir studio kàddu gi di bàyyeekoo fii ci cœur de ville bu Kaolack. Suñu Kër FM. ci xibaaru jolloor. li gën a fës ci bopp xibaar yi dinañ waxtaane ubbiteek ñeent fekkeelu juróom-ñeenteelu édition bi jëm ci Assises internationales de la presse francophone ñu ko doon amal naka ni ki démb fële ca université Mohammed VI de Ben Guerin fële ca diwaanu Maroc te noonee sax kii di njiital comité bi nga xam ne moo jógee fële ci Sénégal di ma jëmbal Diagne daal dina ci indi ay kàddu ngërëm yaatal gi dinañ ko teewlu ci yile jotaay leneen lu gën a fës dañuy dem ba fële ca diwaanu danañ dem tamit fële ca diwaanu Fatick daal di dem ci dëkk bi ñuy wax rek Ngayo Xeen foofee nag dañu fa doon taxawal ab comité d'entreprise républicain boo xamante ne nii moo daal di ëmb dëkk yi di Fatick